bu ñu jugee ci ndaw ñi dañuy dugg ci suñu deuxième point bi suñu deuxième point bi nag maman mooy li nga xamante ne si nii mooy divorce yi bari na xam naa dina bëri ñu réew bay bëgg a dee bari na mais mooy divorce yi du ñàkk nag ñu dugg ci parce que jamono bi léegi ni sëy yi di amee noonu la divorce yi di amee dem na sax ba lu ci gën a metti mooy nit ñi dañuy jël divorce di ko ndamoo ci internet bi dangay gis koo xam bu tasee midi 1 heure mi ngi dugg ci TikTok bi di ko wane di ci ndamu di ci jaayu di mel ne loolu victoire la te suñu mag ñi bu njëkk ba loolu gàcce lañ ko defoon loolu dëgg la ci li nga wax nii rek laay gën a dëggal ndaxte sëy yi bari tas bi bari na takk ma doo gis nag tey nga fas jigéen dafay jonge téye jëkkër jëkkër tamit dafa am part de responsabilité bu rëy si sa borom si sa soxna ndaxte ñoom tamit da nga war a jonge ku jigéen ki ni mu war a jonge ku góor ki tamit noonu la war a jonge te góor ñu bari ñoom loolu dañ ko rëy dëgg la ndaxte tey yow nga gis nit nga ne man soo mayul 2 millions may ma 3 millions ma sëy dot bu bari bi tendance la de léegi yow ñu jox la loolu wala ñu jox la nga am kii am 500 000 ba 200 000 la ñëw am ko jox la sa xarit jóge fële ñu may ko 1 million wala ñu may ko 300 millions nga ne man kii pourtant gënuma xaritam jóge fële na ko yow li ma am war ngaa am lu ko ëpp su ko defee yow léegi mu xale yi sëy dunu mbëggeel ñoom dañuy jékki-jékki rek miir si yow wute na suñuy jamono waaw léegal loolu seen mbëggeel ba léegi moo fi des de waaw yéen da ngeen di bëggante ba ñun yaay yi man dinaa ñëw foofu dinaa ñëw foofu wala góor ñi ngeen ñuy wax li ne ci yéen rek waaw dafa am solo dinaa ñëw foofu parce que madame Fall doguma la sax waaw may foofu laay dikkee sax parce que da nga xool am solo góor ñi dañ lay wax li nekk ci yéen waaw dafa mel ne tamit xale jigéen yi góor ñi dañ leen di fen ba takk leen waaw bari na bu ñu duggee gisuñu liñ bëgg rek ñu bëgg a rocceeku Zeyna foofu bari na madame Fall doguma la sax mais li fi bara waxee rek moo tax man dugg ci waaw parce que góor ñi tamit nañu wax li fi am te nit ki dëgg dafa am solo dëgg la sëy moom bu ko ñàkk dëgg lalee rek fii lay mujj waaw ci tas lay mujj nañuy waxante dëgg te kenn ku lu sa poos tolloo nga yem ca yaay ñëw incarné li nga xamante rek mu leer na yow li nekku ci yow dëgg la ñëw di labat ci xale bu jigéen ba façon bu ne nga teg ko fa nag dama koo gis bari na di ñoo di saaf di teg kooku jàpp na yow li ngay saaf di teg loolu moo nekk ci yow nekku si yow te ñun ndaw ñi tey ñu nax ñu dafa yomb tendance mi naan tendance millions yi mooy li ma la wax léegi mooy nax bu yomb bi même pas mën na bañ a nekk ci parents yi tamit parce que dañoo toll ci jamono joo xamante ne parents yi dañoo bëgg seen doom yi sëy waaw parce que jamono gi moo toj te jaxasoo bëgg nañ loolu seen doom yi sëy mais nag tendance million moo ñëw tegu xale góor ñu imposé xale jigéen ñi du ngeen ñu ko dàq pourquoi nañuy wax li fi am fiñ la démb loon am lu tax ñi teggi ko moo tax sëy yi bari tas nañ ko wax te dee xam nga loolu ngay wax sa wax boobu laay dëggal tendance boobu bu amee xam nga yow tey nga am wërsëgu 200 kii am wërsëgu 3 millions bokkoo leen kii mën naa yow mi am 200 000 ñu may la ko mën ngaa dàqale sëy borom 300 millions fuuf moo fi am sa borom kër mën na laa yor boo xam ne borom 300 millions yi duñ ko yore noonu parce que am na góor ñoo xam ne sax mën nañoo doxaan mais mënuñoo yor mën nañu laa tuur lu ne ci doxaan bi mais boo duggee rek mooy loolu waaye lenn nag dama siy ñëw ci bada yow li nga wax sàng na ci yaay gis nga booy wuti soxna da nga fexe sa goro bu jigéen nopp la waaw moo tax déedéet gis nga gis nga booy wuti soxna voilà gis nga booy wuti soxna fexeel sa goro bu jigéen nopp la d'accord gis nga amal lu dul jeex waaye yow bu fa yow muy góor am naa bëgg naa wër nga soxna ndax soxna dañ koy tànn dëgg la soxna dañ koy tànn ni ñu koy tànne dañuy xool yaay ja ndax sëykat la yaay ja ndax sëykat la ndax tey boo ñëwee ba da génn rek dajeeg benn xale bi rafet mu daan ne xale bi nag naa xoolu yaay xoolu papa xaaral ñu léegi gisante léegi ci internet bi la ñuy ndobantee kon jeex na léegi
yow léegi tey yow léegi nga dugg fa nga xëy indil xale bi sa yaay xale bi xamul sa jikko ah est-ce que kooku dina toog sëyal la doy na waat boo leen di nobati nopp leen fexe leen seen góor bu jigéen nopp leen gis nga sa góor bu jigéen bu la nobee dangay am solo ndax même xale bi bu amee lu muy dute ci yow chaque jour sa góor bu jigéen danaan ko sëyal nit ku baax la du la mos a bona mais Bada ma ñëw ci yow ba tey parce que yéen tamit saaf gi pour lan la ak ñodd bi ah sañse laal sa collant takk say verre dem xale bu jigéen des fois nga àbb oto des fois nga ànd ak sa xarit mu lay dóor la nga ñëw ci kër xale bu jigéen di saaf di ñoddi xam nga mère bi dafa wax lu am solo booy nopp bu fexeel sa goro bu jigéen nopp na mais ñoom mën ngaa ñëw nax yaay ji ba takk doomam da fekk na li ngay ñoddi nekku ci yow Bada loolu tamit nañ ci wax jeunesse bi mooy li ma wax léegi laa dañoo doy waar yow rek la ñuy dégg ñoom yaay ñoom xaalis lañuy nobee ah bon alal waaw yéen da ngeen a gëm ne xale jigéen yi alal la ñuy nobee moo tax ngeen di ñoddi di saaf waaw parce que mooy li ma wax léegi da ngay gis benn baadoolo bu jóge fële bëggante xale bu jigéen topp ci ay at di daw mu leer na ñaari ñu bëggante nañ mais yaay ji mooy xëy suba gis benn bada bu jóge fële yorul lu jeex xëpp ko yaay ji yaay ñoo ko bàyyi bada mi yorul dara xam ay nelawam doyul moo tax ma ne yaay ñoo sikk yéen yéen bañ naa foofu xaalis lañuy nobee Bada bañ naa foofu yaay xaalis lañuy bëggee déedéet bañ naa ku foofu gis yaay ju la bëgg ak sa diin kase sa ngóor kase ak sa pauvre jafe na Bada bañ jamono naa ji foofu jamono ji gis nga ndax fam daan taa boo demee fekk fa tepp tepp waaw loolu am na gis nga man mii di wax ak yow maye naa mayeeti waaye du alal moo tax ma maye man su ma la xoolee nga jàng la xam ban genre nit man dama lay may sama doom su ma la xoolee xam na yow man su ma la xoolee nii rek bu ma la liiree rek damay xam yow ban genre nit dëgg la ndaxte tey yow nga doxaani kër nga ñëw fekk leen xam ne seen kër gi tey bu ñu yeewoo 5 000 ko am yow nga nekk xale bu góor nga jàng kër gi génne fa 10 000 francs yow yaa ngi wane sa bopp dëgg la bu dee ñoom doy la wunu dañ naan yow yaay waaja dëgg la yaa ngi dégg yow léegi ñoom duñ gis yow yaa ngi yaakaar na sax da nga leen di jënd fekk ñoom tamit ñu ngi la yow yaa ngi naan bàyyi ma jënd leen fekk ñoom tamit ñu ngi naan bàyyil ñu récupérer li mu yor ñu lekk ko ndax xaalis la fi indi xaalis la nu wan xam nga kër goo fekkul ñaar dërëm ñu leer na ñaar dërëm dafa xëy yeewoo ko nga dugal fa 10 000 francs loolu nan lan lay def te nan dañoo won xaalis boo fekkee nag ku regg ndax nit regg du cadre am alal regg du cadre nekk milliardaire wala dëkkuwaay déedéet doomu aadama am na ñoo xam dañoo regg démb tey soog a ñëw dara faqu leen dara faqu leen dëgg la boo ñëwee génn sa 10 000 francs boobu dañ lay woo ba nga ñëw ñu ne la jëlal sa xaalis yaa jox sama doom xaalis nga ne waa mu ne la jëlal sa xaalis dëgg la sama doom boo ko bëggee defal fulla ak fayda ñu may la ko bu dee caaxaan moo la tax a jóg dama toog sa kër yaay jooju xaalis faqu ko dëgg la dafa am nag ñu naan nit ñu bon ñi ñoo yàq nit ñu baax ñi dëgg la waaye fi ndox daan taa ba dee boo demee ba fekk fa tepp dëgg la ñuy doylu ñu ngi doylu ba léegi ñu ngi doylu ba léegi loolu am na solo fa ndox daan taa boo demee fekk fa tepp tepp mag ñee ko wax may ñu dikk dañuy xuus ci biir sëy bi ci biir néegu sëy bi gannaaw bu ñu waxee waxu dot beeg première cadeau baak mariage ba mu passé ci biir sëy bi am na solo yaa ngi dégg lan moo waral sëy yi bu ñu amee 1 mois 2 mois 3 mois rek mu commencé ñagas commencé xëppante ase bi yaa ma ne woon ma ne la gi takkar naase lan mooy problème bi góor ñi ñooy nax xale jigéen yi wala xale jigéen yi bëggut a sëy wala dañ doon seeti wala dañ leen a waxoon loo xamante ne si gisuñu ko fa waaw ba yeboo ñu ne ñaari parti yëpp de mën na cee nekk tamit ndax tey góor tey booy ñëw takk jabar amoo looy ñu dog lay taay yow man pour man nit ki boo yoroo lu dul jeex ñi ma wane ne yoroo dara dëgg la su dignité la bokk sax parce que tey premier cadeau du sëy yor bi ëpp solo dafa am si ñoo xamante ne ñi ma ko sañ a wax dañoo ñemee ñëw góngi di imposer li nga xam nekku ci ñoom ñoom Bada yooyu la ñuy def si laal seeni verre de bi léegi loolu la ñuy xewal ay bandi lañ mais tey boo ñëwee tey nga takk jabar koo joxul iPhone iPhone dafa xew de waaw surtout maa ñetti waaw bëri léegi mi ngi noonu mooy ñàkk wax dëgg gi yow nga liggéey ay at ñëw bëgg jabar rek samay bëgg na iPhone naa ko naxe ba yóbbu ko kër ga loolu fu muy mujj nga takk ni ki yóbbu ko sa kër mu leen Bada mi li ma da wax yëpp dara amu ci
yow ko moralam sumbeeku na ci yow billaay ba tas na bu yàgg yëgoo ko góobu ji fase na la bu yàggee goo ko billaay mooy waral nag foo teg foo ko ne xee mu ne la xee coow la jib daa day lay provoqué bëgg bien sûr xale jigéen kapatu ci réewu tuñ ci moo tax ma ne képp kuy dugg demel te yàlla tax surtout muy loolu góor di jigéen man gëmuma góor guy ñëw wane boppam foo la man boo ñëw apparence dima wan sa boppam dama lay ragal parce que fa laa lay xaare ma yow nga wax ma dëgg gi rek ëllëg lu ma fa fekk ma xam ne lii la nga teel a assumé mais pas yow ngay ñëw di imposer li nga xamante nii laa ne nga ne yóbbu sa jabar sa kër gisu ko dégg ko fu mu jaar tëggal la bés bu ne muut nag boobu yaa koy teg sa bopp am dëgg la parce que li léegi da xale jigéen ñi mën nañoo muñ sax mais ay fen lañ mënta muñ loolu sa gàcce la pour man yow góor nga fen jigéen ba takk ko pour man loolu gàcce la Bada ba tey dañuy xuus ci loolu parce que yéen tamit ngir yàlla naturel leen ah wala yéen xale jigéen ñi da ngeen a foog ne xale da ngeen a foog ne xale jigéen ñi mënuñoo sëy ba tax ngeen wala alal la ñuy sëy ba tax ngeen leen di wan lu amul xale jigéen ñi ay sëykat lañ de li nga xëy leen diwoo ku leen takk te yàlla tax ñu sëyal la te yàlla tax mooy li ma sànq rek ah da ngay gis benn pauvre bu jigéen fee mën na man waaw ñëw fekk waaw mooy ñàkk naturel gi rek fekk benn Zeyna bu toog daal di ñëw proposé sa bëggeel Zeyna xool la xool ba seetlu la xam ne carrément yow dara mun la waa baax na dinaa la toog maa lay déglu nga toog di nga déglu Zeyna fàtte na la di rekkee Zeyna mi ngi xaar bi rek borom 4x4 wala borom da ngay seet li ñi pour ñun daal mooy loolu waaw léegi nag nañu waxante dëgg xam nga jamono mooy dox nañu waxante dëgg dañoo dem mais yeneen jigéen tamit moom léegi jamono ji dafa métti jigéen jooju mooy li ma wax sànq jigéen ju la gisul nga mel li nga war a mel luxe yor ay des fois xale jigéen ñi ne la man góor boo ma yoree waaw yaa yor sama lépp waaw moo tax du ma yor xar sax kenn du koy yeew léegi nag te boo xëyee doo ko tegal ngooñ des fois yooyu lañ lay proposé de de carrément Zeyna bi dafa bëgg ay bien mu ñëw laa koy proposé di ko forcé waaw parce que nu naan jigéen ni ma jigéen du bëgg day waaye miin Bada d'accord waaw boo ko proposé d'accord ma sax man mi d'accord ma ak moom déedéet d'accord ma jamono ji ñu toll yow yaa ngi naan xale jigéen góor ñi ñooy doxaan xale jigéen xale yi jigéen ñi contraire bi xale yi jigéen ñi ñooy wut seeni bagage wut seeni bu nobante yow yéen nob leen rek xale yi jigéen ñi waaw yow bëggal rek ñoom bëgg leen ñu wut dem wut seeni mécanicien wut seeni tranga ñu ne ko wan ma sa yaay cey wan loolu ma say mbokk ñu wan la ko mu ñëw indi bu lay nuyu day sukk loolu bëgg waaw a sëy la wala jonge la wala lan la dama lay expliquer rek ñoom dañuy naxante naxante waaw xale yu jigéen ñi ak xale yu góor yi dañuy naxante dëgg la yow yaa ngi naan te xale yu jigéen ñi dañuy soxla alalu xale yu góor yi waaye xale yu góor yi tamit dañuy soxla alalu xale yu jigéen yi ndax da ngay ñëw déglu rek li ma lay wax man xam naa yow déglu ko mais yaa ngi rek dégg ndaxte yéen da ngeen di ñëw gis xale bu jigéen yaayam di ko teral ay barke parents yonent bi nekk ci kaw mu waaw nekk fii di ñafe wala muy jàng nga gis wala mu ne gëm boppam waaw, sax di liggéey lu mu am de moo ko defal di boppam ñàkk di liggéey sa nga gis ne ko waaye nga gis fee benn ku mel ne xaasim rek nga am ne ko yow gis nga booy bi sama technicien boobu maa ngi koy nuyu waaw mu daan ne ko yow gis nga booy bi mu daan nga ne waaw gis naa ko mu ne la jël ko des fois ñu tegal la ci mais booy bi gëmul dara booy bi mënuma koo jël ndax jàppe naa mag ba pare waaye kaama may la ko jël la sañseel la ba nga jekk Dëgg la. yóbbu la kër xale bi présenté la ko xale bi daan ne ko kii sama kii ne da la gis da la bëgg mu ne la xam nga ko moom xaasim lay jël ah moom xaasim la xam yow xaasim nga xam xaasim moo te yow yaa teg yaa teg dël bi su ko defee mu ne la Bada xam nga xaasim mu ne la waaw nga daal di d'accord nga daal koy puus mu am doole commencé laa teral ngay lekk xaasim di lekk sa yaay di lekk sa Dil yaay la. di lekk fekk ñu teg dil boo demee ba doyal ah nga bàyyi ko fi dem sa yaay ñu xëy nga naan ngeen naan sama yaay moo dem dëkk ba wala sama nijaay moo ma woo may ma takkal ma jabar jabar fekk lekk ngeen doomu jàmbur ba mu ba jeexal mu jeexal waaw waaw mooy naxante bi am rek waaw waaw moo tax ma ne moo tax yéen da ngeen di naxe moo tax ma ne léegi nag affaire bi jigéen ñi dafa maanaam ëlbatiku dóor bi ñu yor la góor ñu yor dafa ëlbatiku de yaay dafa mel ne góor ñi ni jigéen ñi di mbaraani noonu la góor ñi di mbaraani waaw dafa am ñoom seen maraan moo ñaaw ñoom ni ñuy def mooy ñaaw maanaam mais si xam jigéen ngeen ñi ñëpp yéen ñëpp nag samay doom ngeen mais si jigéen ñi la waaye il faut waaw il faut ñu teg waaye affaire lépp bi ci kaw taabal ci ji. taabal bi yaay la waaw. mairie la yow ba da la am nga problème ak mairie de yow ban maire nga joteel sax yow jëlee mel sax mais c'est que maire kii dama yaakaar dafa am fu mu doxaane ñu kii ko wax moom xam na ko lépp waxal ak moom dafa mel dafa am problème ak maire yi waa lépp lépp xam tax ma ne yaay la mooy li ma wax sànq waaw yaay dañoo sikk de waaw dañuy dama gis benn sikk waaye fan parce que tamit dégg naa ñu ne léegi dañuy gis benn may boo xam te ni góor a jóge fële teral ko jox ko lu jeex këf yóbbu fekk may ak Zeyna ñoo doon ànd
léegi nga gis Zey mi doon nekk ak Bada jariñu la dara yaay ji moo koy woo ñëw ne ko xam la gis nga Zey ni ñu ko teralee xoolal góor gu la teral comme waaw léegi bu ko defee nga yàq xelu Zey yàq bu fekkoon Zey bëgg na Bada bu Bada ñëwee mu ngay tàng xam la waaw léegi nañu wax dëgg man ci loolu laa bëggoon a ñëw sax parce que li nga waxee dafa mel ni léegi yaayu léegi ñooy tas seen sëyu doom yi waa kay yaa ngi doog a ñëw wala bu ma la wax rek yaay yi ñu ngi leen koy jiñ de moom daal da ko bëgg a jiñ maire yi déglul yaay yi tasuñu sëyu doom yi sëy boo koy takk am na yaay yoo xam ñoo koy tas de da nga may déglu am na yaay yoo xam ñoo koy tas Bada sëy boo koy takk danga koy Bada bëri na yaay yoo xam ne jeunesse yi njëkk a tas seen sëy xoolal ñoo njëkk a ñu imposer loo xam ne amu fi may weddiwuma la mais yaa ngi may dégg bëri na jeunesse boo xam ne sëy tas yaay ji ko tas gis nga jamono ji nu mu doyee waar yaa ngi naan yaay ji parce que am na ñoom yaay ji chaque jour ma ngi koy woo téléphone tey Waaw. xam nga dépense ba lekk nga waaw tey lu mu la def waaw loo leen léegi wax loo leen sa jotee doom nekk ci sëy encouragé woo ko wala tag du mu nekk ana diw xëy na nga ne ko tay joxuma te nga ne ko téye 1000 francs la bu jox dépasse wala 2000 la bu jox dépasse nga ne ko dépasse 2000 kañ la xeewi yow yaa ngi yàqale xelu xale bu jigéen bi léegi bu ko defee defaat ko nga koy woo di ko ba xam tamit carrément kii yàq nga xelam bu koor gi ñëw mu koy tëgal biir te bu koy tëgal biir bi tas te yaay ñooy teg stratégie bi dégg naa ñoo naa la bu ñëwee defee ko nii waaw parce que dërëb bi léegi dërëb bi léegi koo ci wax Bada bañ naa foofu ak maa lànk man mii ak maa bañ foofu bañ naa xam nga tax bañ naa ah yow mooy xam nga sàng ci sama biir wax nee naa la booy nopp xale bu jigéen da ngay fexe yaay ja nopp la wax naa la ko ci sama waaw commencement dëgg la wax gis nga am na sëy yu bëri di tas yi du ma ne yaay yi amuñu ci responsable yaay yi am nañ ci responsable waaye borom kër yi tamit am nañ ci responsable surtout loolu tamit nañ dugg ci boot parce que xam nga ñu ngi duut baaraam yaay yi ak xale jigéen mais góor gi takk tamit nañ ci wax góor nañ wax ci xale yu góor yi man naxante pour man ci jigéen ku góor ki la njëkkee avant ngeen ne naan yaay yaay bi woote lijjante léegi lii waaw ci góor ñi la njëkkee parce que ñoom waxante wuñ dëgg dugg ba ci biir coow li commencé fu muy mujj déedéet ñoom nañuy wax dëgg déedéet surtout loolu góor xam ñi nga sax dañuy wax góor dëgg ñi góor ñi dañuy fekk benn xale moo li ma wax tànk dañuy fekk benn Zeyna bu toog kër yaayam toog fi mu war a toog ñu Wallaay. ñëw takk ko gëmloo ko yóbbu ko këram mu dem lan ko waxoon duñ fa fekk dara tous mu boole ko naan sama noonu ni ci ginnaaw du ma dem bàyyi ma toog léegi moom mu bàyyi ko fa ak ñi ëlbatiku am ñi bañ dem gàcce di doxaan te dégg naa dañ ciy bool di la torturer ci biir kër dañ gi lay doxaan naan la duñ la fase du ma la may Ah, baax ma yàlla lay bu toroxal. ñu gañe woon benn projet nag jënd ci lal ak ay armoire meuble kër foog ni boo demee da ngay yóbbaale lépp boo demee da nga Yóbbaale yóbbaale lépp. lépp dañ lay torturer naan la bu ñaanu doxal bu ko defee xaritam yi naan ko da ngay bàyyi bu ñaan baat bu ñaanul baat rek bu kama bu ko may boo ko mayee waaw yooyu de lañ lay def déggal loolu. waaw parce que benn salaire 150 000 lay am parce que bu ko yaay ji projet bi bu mu ko yaay gañe ji woon influencé lay bañ ne ko fexe bu fa dara nga bëgg leen diggante gi yëpp indil ma lal bi doxaan gi la léegi nag Dégg nga Bada. ku góor gi boo xamee ah day lànk boo ñaanee ba ci ba suba yaay jee naan fexeel mu fasa la nga indil ma double waaw nii kay waaw Bada. indi ma écran bi xoolal indi ma salon bi Bada. nga defaraat seen toogaay yoo xam dëgg non Bada yaa ngi may daaj ji amul tax parents yi góor ñoom bu ñu yëg diggante xam nga xam nga am diw ñëw na ñaan si mayel parce que yaay yi ñooy nëbbu diggante yi waaw da ngay gis ku jógee fële doxaante papa ju du yëg de yaay ji mooy fexe ba dugal ko ci dugal sama néeg wala dugal néegi diw bu xale bi góor bi génn day yool leen ko parce que yaay ji moo teg dil bi moo tax ma ne maire yee fikk maire ñoo defar sëy yi doy na waar de ñoo defar sëy man daal mbir mi daal problème ak maire yi yow wax nga foofu buñu bàyyee xale yi bëggante naturel buñu bàyyee xale yi bëggante naturel mbir mi Bada Bada fi mu toll nii li fi nekk yëpp kenn mënu ko wax parce que ñi ngi may signaler ne heure bi jeex na yaa ngi dégg bu ko defee moom xam naa dañuy bàyyi bi beneen yow ñu duggaat ci thème bi gën koo yaatalal ndax tey moom lépp mënuñu ko wax ndax fi ngeen toll nii fii la gën a neexee en tout cas te foog ñu continuer ko gën cee xuus en tout cas maire nañu bàyyi ndaw yi bëggante ah waaw loolu loolu mooy sa tàggoo ñoom nañuy xool rek loolu mooy sa tàggoo mairie duñu xool de suñu xoolee ngeen yàq ay yàq waaw kay madame Fall ñu bàyyi la nga tàggatoo waaw maa ngi leen di sant di leen gërëm ñu ma bokkal plateau bi kontaan naa trop ci ay xale yu baax ngeen di kontaan ci caméra ci sama caméraman bi xaasum Diop Caméraman bu ñaaw. Diop maa ngi leen di sant di leen gërëm waa kontaan naa taxawaay bi rafet na nii rek la ay xale nag ñoom buñ tolloo fii nan koy waxtaane ndax jamono bi yàqu na yéen ñëpp suñuy doom ngeen ñu suñuy doom leen nekkal tamit ngeen gën a góorgóorlu muy góor ñi ngeen bara góorgóorlu leen sama Zeyna ngeen góorgóorlu bu baax waaw loolu rek laa am nag sant gërëm daal d'accord ñu ñaan yàlla wane nu waan ci jàmm incha allah yaay da ngay ñëwaat parce que thème bi foog ñu gën cee xuus da ngay ñëwaat ñu yeggali may tàggatoo waaw Zey xanaa di kontaan bu baax a baax rek di jaajëfal madame Fall ci déplacement bu mu def ñëw wuy suñu fii si invité suñu émission bi
di jaajëfal Bada baax a baax moom mi nga xamante ne moo fi nekkal jeunesse yi pare di këpp ci cere bi suuf rek lii kenn xamul lu mu doon. non Bada dafa neex. di jaajëfal ñëpp di ziar sama yaay di ko nuyu bu baax baax Diallo ji di ko ñaan gudd fan ak wér di jaajëfal suñu yaay yëpp ah. macha allah wax dëgg neex yàlla ñun moom bu ñu neexee ñu ne suñu yaay yëpp a baax. ndax ñu ñoo yor fu ñu war a yar teg ñu fu ñu war a teg. classe bare yi bëgg ñëw foqate duñ ko nangu dañuy bañ ba tëdd si naaj ba. dëgg la di nuyu mbokk internet yëpp di leen jaajëfal di leen jox dig daje ba benn incha allah rabbi. waaw Bada. waaw Zoe ñun de comme ni nga ko waxee rek ñu ngi jaajëfal suñu invité madame Fall di koy wax ni kontaan nañu baax a baax waxtaan bi am na solo ak suñu mag may yaa am gën a xam Zoe yow tamit mi ngi daal équipe baa ngi nii dëgg la live ndaw ñi waaw kay mi ngi yaa ma gën a xam ñu ngi nii daal les trois trio bi ah yaa ma gën a xam maa gis nga de gars yi xoolal xaaral yeneen émission ak yeneen invité yu toj yu dàq yaa ma gën a xam comme ni mu ko waxee rek xaar leen yeneen émission yeneen yoo xamante ne si mooy gën a neex gën a tàng tem buñ ci bu nu jël ba ñu teg ko rek beneen bu ñu indi moo koy gën a neex live ndaw équipe baa ngi nii de trio yaa ngi ni à chaque fois ak seen invité di nga jaajëfal ñi nga xamante ne si ñoo nekk ñu ngi doon seetaan di jaajëfal sama yaay maa ngi koy nuyu di ko ziar ak suñu waa kër ñëpp ah maa ngi kontaan nag di gërëm sama caméraman bi di leen jox dig daje beneen yoon incha allah ak maquilleuse bi Amina moo jaar ci maquilleuse moo ma maquillé moom maquillé may mu al amin maquillé suñu invité bii nii Bada moom dañ ko poudre rek fël ko mu jàll comme que góor la mooy Amina moom Amina Beauté ah maa ngi wax ni gars yi sponsor nañ la daw jàpp surtout loolu waxal ci loolu gars yi xëpp leen seen ba ngeen góor te ñëw jàpp ci émission bi nañuy xool de affaire yi fii la maa ngi gërëm monsieur Fall moom mi ma bàyyi ma ñëw waaw kooku ëpp naa fàtte Bada mi moom perturbé Fall njëge yaaram Fall bëgg ceeb xale mairie ba dëgg la ma xaw a kii xoolal loolu nag maa ngi sant sama kër boobu nga xam ne ni moom ma bàyyi ba may ñëw ci émission bi dëgg la di toog plateau bi di waxtaan ak yéen maa ngi koy gërëm bu baax moom tamit kon ñu ngi leen di dox daj jox ñu ngi lay bëggee ñu ngi leen di jox dig daje incha allah ci yeneen émission yu dàq yi ak live ndaw bi à chaque fois même équipe bi lay doon jaa ngeen jëf sama gaay V Universel Vision. This is Halloween. V Universel Vision. V Universel Vision.